dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari ci wàllu politique leen xëyate conseil constitutionnel mi ñëppi xaar mu fësal liste candidat yi mën a bokk ci élection présidentielle bi war am ci weeru février bi nu dëkmal laas ne bu amul coppite ñaar fukki candidat ak benn ñoo war a jongante ndax Sonko bokkatul ci boppa lépp élection yéene kaay bi ne seppi nanu ko loola leer na recours yi nag journal bi ne ña ngi koy xaar ca conseil constitutionnel la ka dalee altine yéene kaay bi ne coow li ñëppi ragal mu toftalu ci élection yi moo waral ONU di mbootaayu xeet gi teg gët Sénégal journal bi ne na mu bàyyee xel sunu réew mi moo raw diwgun teg ci taal Dakar Presse dëggal ne conseil constitutionnel dana fësal listub ñaar fukki candidat yaak benn journal bi ne période contestation bi maanaam ñay ñaxtoo ko defi recours altine fukki fan ak juróom weeru janvier lanu mën a tàmbali loola ca conseil constitutionnel Les Échos dëggal ko ne altine ak talaata lañ mën a tàmbalee ñaxtu ñoom candidat yi àndut ci li conseil constitutionnel dogal ci seeni parrainage journal bi ne bépp ñaxtu mbaab recours bu nu def ginnaaw ñaari fan yi mbaa lu ko jiitu kenn du ko xool loola la njagasi la expert électoral bi wax waaye Abdourahmane Diouf da ko dàqoon ñoom ñaar ñooña nag ci source a ab enseignant chercheur ci wàllu droit public di jàngalekat buy gëstu ca wàllu yoon ma nga leen di àtte Ferdinand Diène Faye ni requête ak recours yéen déposé mu soxal parrainage lépp ci interprétation la aju te moom nee na gisut fan la conseil constitutionnel mën a sukkandiku ba bañ a xool yooye la càkkutéef ak dabo yu ñu dugal la ta muy fësal liste candidat yi war a bokk ci élection présidentielle bi moom jàngalekat bi yokk na ca ne conseil constitutionnel la ta mu doon contrôler parrainage waroon naa xool ñàkk yem gi ci am ngir ñenn yi mucc ci yenn yi source a ne conseil constitutionnel daal nay fësal démb listub ñaar fukki candidat yaak benn Walf Quotidien dëggal ne conseil constitutionnel daal nay fësal booba lépp liste te ni ñoom ñëpp jàll amul kenn kuntee 24 heures ne juróom-ñett ca ñañtee teg ko ci seeni kele moo baaxut ñoom ñëpp yóbbu nañu recours di dabu ca conseil constitutionnel journal ba lim ca Charles Émile Abdou Ciss Oumar Sylla Thione Niang Adama Faye ak ñeneen ñoom ña ngay sàkku conseil constitutionnel xoolaat seeni parrainage ci nu mu gën a gaawee booba jamono l'observateur ma ngay jàngat doolee ñeneen ñu ñutee ak njeextal lu mën a am ci élection bi journal ba fësal ca docteur Abdourahmane Diouf Aminata Touré ak Bougane yéene kaay bi ne ñoom ñii ñëpp nag lan bokk mooy kenn ca ñoom amul base électorale ay leader médiatique lañu maanaam ci yéeglekaay yeeg yéenekaay yi dong lan yem le regard seppi kenn ca ñooña def taxaw seetlu ci diggam ak Macky Sall muy Aminata Touré yéenekaay bi ne guerre bu dul jeex moo dox digganteem ak njiitu réew mi yéenekaay bi ne firnde gi mooy Aminata Touré bañ ko recalé ci parrainage bi Macky Sall kott la tuumaal ne lii lépp ay pexe ma ngir mu bañ a bokk ci élection bi journal bay fàttali ne lii mi ngi jóge ci ba nu ko dàkkee ci assemblée nationale mu dem fekke opposition bi lëngoog F24 ak fit jàkkaarloog Macky Sall leneen lu sabab ñu waroo itam yéenekaay bi nee na mooy ñetteelu mandat bi nga xam ne mi mee yenn woon xeex ba jàkkaarloo ñam bokkaloon langue politique di defante gudut jeex ki am ñum nar a defanteel dëgg ci élection yi ñu dëgmal nag direct news booba jamono ma nga naan Anta Babacar Ngom la yéene kaay bi ne Anta Babacar Ngom opposant bu mag a mag la nar a janool ci présidentielle bi war am weeru février muy Ndengleer journal bay fàttali la doxoon diggante baayam ak waa dëkk booba ci wàllu suuf te loola yéene kaay bi ne boo maywul dana am njeextal lu rëy ci njiital arc mi nga xam ne nag lu ko waay mën a waxal jiitu nañu bari sànni karawaas bokk ci Aïda Mbodj Aminata Touré ak ñeneen ñu ko gën a fës ci langue politique gi gën ko cee yàgg Benno mi jàpp ne gagné na élection yi bu yàgg 24 heures ca ñoom la xëy fësal ab njàngat guy wane ni mënuñoo gagné élection présidentielle bi di ñëw ci premier tour njàngat loola tàmbali ci élection yi amoon fanweeri fan ak benn weeru juillet atum 2017 yéenekaay bi ne gannaaw loola njàngat li nemmeeku woon na ci yokkute ci élection présidentielle bi amoon ñaar fukki fan ak ñeent weeru février atum 2019 ña doon def bi lépp jàngat samp nañu ay laaj ci yokkute gi am ci diggante ñaari at ñooña wote yokku atum 2019 ana fan lañu jógee ñu fësal itam ca moomale njàngat ne premier tour la taxoon Macky Sall gagné ko atum 2019 mooy ñeneen ña wote woon te nekkoon ca fichier ba atum 2016 ba tey waral ña doon def bi lépp saytu samp aw laaj ne lu tax ngay xaar ba 2019 woote loo ñoo xam ne ñi ngi woon ci fichier bi atum 2016 ba tey fii ak ñuy am tontu li ca la tribune arc-en-ciel ak ëllëg ci biir ña ngay wone seenug ñaaw njort ci élection yu leer yi Macky Sall ne dana ko amal ci réew mi l'évidence it ma ngay samp aw laaj ci woowale élection jëm ci incertitude bi maanaam ñàkk leer geeg ñàkk xam fu nu jëm ak bi lépp wote googa nag di élection yi enquête daf caa gis yeesal fësal xar kanamu ñu bees ci langue présidentielle bokk ci Anta Babacar Ngom Bassirou Diomaye Faye Pape Djibril Fall docteur Cheikh Tidiane Dièye Mame Boye Diao ak Karim Wade booba jamono ca l'indépendant coalition Diomaye président ma ngay sàkku ca patriote yépp ñu defaw say ci wetu Ousmane Sonko déglu ko te topp ay ndigalam Sonko moomal Le Quotidien nee na ca dëkkam la Amadou Ba jëm tey muy Ziguinchor journal Madiambal Diagne bi noppi ca loola def ab enquête ci réfugié di daw làqu yu jóge woon ci Mauritanie fanweeri at ak ñeent gannaaw xew-xew yooyu yéenekaay bi di joxoon jafe-jafe yi ñu am ngir delluwaat seen dëkk jafe-jafe yi ñu am itam ngir am xëy mbaa dund
Modou Gougnong waaja ñu tëj ca kasub Ziguinchor toroxal ko ba dundam gi déggan ko Libération ci enquête ba la xëy journal ba ne ka def ñaawteef googa di Mbaye Mor Diouf daal nañ koy teg loxo ba defeere ko ca kanam procureur yéene kaay bi ne ba loolay xew majoru infirmerie ba yuuxuy kañ doon dóor di ko ñu tëj ca kaso ba moo ko daal di yëkkati mu jóg wax ca jéem caa def lu ne ngir ñu bàyyi ko waaye teewul ëmaane dañu ko mënote jàpp tiwo di ko dóor gannaaw ba nu ko beree ka ko doon dóor ba ko major infirmerie ba laajee lu waral nga dóor ko def ko ne ni mu ma xoole moo ma neexul directeuru kaso Ziguinchor ba yéene kaay bi ne ban ko yëgalee li xew moom moo jugal boppam ñëw ca bërëb ba daal di teg loxo Mbaye Mor Diouf mooma keneen kun teg loxo yéene kaay yu bari xëy yëgal nu ko mooy ka doon def trafic faux billets ñetti milliards yi faux billets lañu ko jàppe moom waa jooja di kilifa diine l'indépendant ne moom ak bëkk néegam akub imam lañu boole teg loxo ca Thiès le peuple quotidien yi dëggal ka ne kilifa diine bu bokk ci kër wuñ ràññel lañu jàpp ak ñetti milliards yi faux billets tribune ne si kàmbaaw la ko police tegee loxo moom imam bi tegaale loxo ab shérif akub bëkk néeg ñoom ñëpp ña nga ca garde à vue ca commissariat bu Diamaguène si kàmbaaw lañu leen di toppee mooy lëkkaloo di def ñaawteef association de malfaiteurs waaye itam yëngu ci wàllum faux billets l'observateur xëy ci ñi yëngu ci wàllu politique ak seen mën-mën ci football journal bi ne Aliou Mamadou Dia dugal rek la mën buteur bu mag la journal bi ne Anta Babacar Ngom moom postub Sadio Mané rek Sadio moom ak ki ñoñam tey la ñuy tàmbali coupe d'Afrique des nations ba war a am ca Côte d'Ivoire l'observateur joxoñ jafe-jafe yiñ mën a am ngir des a coupe bi tudd it liñ naan malédiction du champion fanweereelu édition ak ñeent bu CAN bi enquête ne tey lay tàmbali woo gaynde ñu yeweeku te song Sud Quotidien it ca loola la xëy ne tey la coupe d'Afrique bi tàmbali jeex fukki fan ak ñeent weeru février ca Côte d'Ivoire ñaar fukki équipe ak ñeent yu jàpp ne ñoo gën a xarañ ci Afrique journal bi ne ñooy jongante ngir foqati raaya bi ci sunuy gaynde Côte d'Ivoire ak Guinée-Bissau journal bi ne ñooy ubbi yëf yi tey Le Soleil it dëggal ne coupe d'Afrique booba tey lay ubbi Côte d'Ivoire Guinée-Bissau bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon di 20h jotee ñooy jongante Aliou Cissé nag ba tey day nëbbi mbiram kenn xamul ban tànk la nar a taxawee ci bileb CAN buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil bu weesoo jantuk aan gi stade yi ma ngay wax ca ndorteelu coupe d'Afrique des nations booba samp aw laaj ci jongante bi war a am diggante Sénégal ak Gambie ne ana kan la ñu war a samp ci attaque bi feek ñuy am tontu li Les Échos ma nga ñu yeggal ne gaynde yaa nga ca concentration bu mat sëkk waaye supporters yi ca Côte d'Ivoire ñoom mer ba futtu lan def ndax teg gët gaynde ya moo leen jafe na leen gaa ya nëbbee lan jàpp ni dafa ëpp ba yegg ci lool Walf Fadjri fësal ci xëtam gu njëkk booba jamono ne am na ñeen fukki at fukki fan ak ñett weeru janvier atum 1984 lañu ko taxawaloon tey fukki fan ak ñett weeru janvier atum 2024 journal bi ne làq nañu ñeen fukki at ñoom waa Walf Fadjri ñu leen di ñaanal anniversaire u jàmm ak fan wu gën a gudd di leen ñaanal yéen yendoog jàmm ba altine incha allah. AGT News.